ah Pape Sidi Sénégal ku ne jaaxlewul fi mu ne nii day wax ci kaw nii rek di lum xalaatul ci biiram. waaye ku la wax li ne ci biiram wax xam na ne jaaxle. bon li may jëkkee mooy féliciter d'abord Lions yi. parce que seen victoire bi rëy la. Sportivement parlant, on va en parler. faut féliciter d'abord les gosses. Dynamique bi nga xam ne Sénégal am na ko ci football. loo xam ne état bi daf ci war a gën a investir gën ci sonn parce que xam nga moom léegi le sport c'est ce qu'on appelle le soft power maanaam ëllëg retombées yi am sax ci ay pétrole ak ay gaz mën nañ ko réinvestir dans ce sport là parce que ci cadre développement durable sport dafa am solo lool parce que sport du mës a périmer du mës a yàqu du mës a jeex alors que ces énergies renouvelables yi nit ñi par rapport au développement durable am na yu ay lois yu ñu commencé di ci tënk boo gisee Arabie Saoudite Koweït ki ko organisé coupe du monde bi passé Qatar ñooñu ñëpp mais seen alal yi ñu ngi koy def ci soft power bi kon dynamique Sénégal bi lu ñu war a maintenir la lu ñu war a dooleel la loolu laa ci gis li ci des nag nga xam ne mooy non au troisième mandat écoute dans tous les stades du monde il arrive à un certain moment où nit ñi dem fa yóbbu fa benn banderole boo xam ne jotewul ak match bi mais effectivement dañ leen di jàpp wàccee leen nangu banderole bi denc ko soit il remonte mais j'espère que ces gens-là sont rentrés chez eux parce que jàpp ma ne dañ leen di jàpp pour ay poursuites ak yu demee noonu xëy na dañ leen jàpp pour nangu banderole yi kese et ça s'arrête là léegi nag le message hein espérons non mais c'est ça loolu moo war a am parce que du délit l'opinion n'est pas un délit léegi nag le message non au troisième mandat c'est-à-dire man des fois sax dama naan est-ce que lu jar a débattre la est-ce que jar na troisième mandat est-ce que mot boobu ñi koy wax jàppuñu sax ne ñi ngi saboter la République du Sénégal c'est pas un débat parce que normalement si ça Ceddo le premier ministre du Sénégal bërki démb dafa dem il s'appelle comment d'ailleurs Amadou Ba ah d'accord Pape Mademba Bitèye moo organisé meeting à Kaolack waaw xam naa ne yow Pape Mademba Bitèye moo organisé meeting à Kaolack waaw le premier ministre a pris la parole waaw ñun sunu candidat mooy président Macky Sall président Macky Sall ci boppam ay journaliste di ko laaj Pape Sidi ne ko yaa waxoon ne doo def mu ne wax loo leen ma lu ma wax Pape Sidi maanaam c'est pas le premier ministre qui dit ñun sunu candidat mooy Macky Sall ça c'est Amadou Ba qui le dit le militant on vient de me dire ça c'est Amadou Ba qui le dit attends écoute jusqu'à présent xam nga lu sénégalais yi dul jàpp ne mooy li ëpp doole mooy gis nga ñun maanaam contrat social bi ñu lié ba ñu nekk ay sénégalais mooy am na ci sa liberté loo nangoo restreindre bekaay restreindre ko ma restreindre ko ñun léegi nañ dëkk léegi nag buñ dëkkee dañ koy organiser buñ ko organiser it dina am sunu kàddu yu ñu dajale tënk ko jox ko jenn jëmm gis nga l'état moo la boo xam ne du jëmm état du personne morale la boo xam ne Macky Sall moo ne ci bopp bi mais Macky Sall yiliful constitution bi Macky Sall constitution bi moo ko tënk merci léegi nag constitution bi aussi ña nga xam ne ñoo koy saytu bokkuñu ak Macky Sall liggéey c'est ce qu'on appelle le pouvoir judiciaire pouvoir judiciaire boobu nag boo xoolee pyramide bi constitution bi moo ne ci kaw attends laisse-moi terminer constitution bi moo ne ci kaw yaa ngi dégg constitution boobu nekk ci kaw règlement yi nga xam ne moom la ñuy d'accord ak yeneen état yi nga xam ne moom yi ñu dendal ak Nations Unies moo ci topp la ca topp mooy règlement yi li ci topp mooy circulaire yi maire yi def ak nangam ak nangam mooy li ñuy wax la pyramide de Kelsen xëy na moo yi may utiliser mën naa bañ a conformer à ça mais c'est ça l'esprit léegi moo des beneen pouvoir boo xam moom la pouvoir législatif ñu boole leen ay tënk yoo xam ne bu ci ne daa am doole ju koy freiner gis nga assemblée nationale Macky Sall mën na ko dissoudre mais assemblée nationale mën na dissoudre gouvernement bi waaw mooy pouvoir yi ñu lonkale pour kii di freiner kii diggante pouvoir exécutif bi nag ak judiciaire bi ñu def le garde des sceaux mu nekk ci diggante bi mais boo xoolee ñi ne ci pouvoir judiciaire bi ñoom du ñu am conflit d'intérêt ak kenn boo waroon a juger benn affaire sax sa jabar xam kii affaire boobu dañ lay bàyyi pour nga bañ ci génn pour ay conflit d'intérêt léegi Macky Sall mi nga xam ne 2012 bii ay nit dee nañ fi 13 personnes pour Ablaye Wade bañ a nekk candidat
te ñoom boobu politiciens yi en disant que warul nekk candidat d'accordoon nañ après ne war naa nekk candidat muy une malhonnêteté bu terrible boo xam ne fii la xewee ñoom ñoo ko wax ñoom ñoo ko wax seen làmmiñ ñoom ñoo ko wax xoolal 13 personnes dee ci moom ci boppam mu ñëw wër réew mi dem ci maa ngi fàttaliku jataayam ak sëñ Sidi Mokhtar ak kilifa Sénégal gépp ne leen li fi xewoon ba fukki nit ak ñett faatu ci moom laa bëgg indil saafara ba lu mel noonu dootul am ci réew mi jël ñaari article yu dend te article bu ci ne ab majuscule lay commencé jeexee point mooy benn bi dafa wax ne le mandat est de 5 ans renouvelable une fois point indépendant mu jeex ba ca topp nul dafa commencé par N majuscule nul boobu nag ka ko jiitu xamu ko de xamul mandat ya na mu toll nul moom dafa dàq mooy dàq goo xam ne dara mën a tuta buruxlu dugg ci biir nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs maanaam kenn loolu nag comme mën a doon mënoo def ak loo mën a defee 1 mandat ba ko 2e lu mën a doon bu ñaar amee jeexal nga mënatoo def point ñaar yu taqaloo c'est di clair wat beneen te Macky Sall dane ku dégg tubaab xam nga ne loolu c'est clair maintenant maître Doudou Ndoye mi nga xam ne juriste bu mag la dafa ne Macky mën na nekk candidat mais pour mu exécuter mandat bu gagné day violer la constitution est-ce que loolu conseil constitutionnel dinañ ko seetaat conseil constitutionnel Macky mën na fa dem déposer candidature am xam nga luñ koy invalider vous avez déjà fait 2 mandats dans ce pays vous ne pouvez pas faire un autre mandat si vous ne violez pas la constitution et nous sommes là les garants de la constitution yi nga xam ne ñooy taxaw ba doo ko violer alaaji demal nga wutal sa gars yi candidat wala nga seeti loo def Macky Sall nag sénégalais yi ñoo am jot di débattre ndax dina doon candidat wala du ko doon wala boog daa bëgg deret ju bari wal ci réew mi te àddina jaru ko am na bilan bu rëy ci dëkk bii liggéey na bilan bi nag mooy bilan infrastructure liggéey na lu rëy bilan nag boo xam ne bu moral war na koo wut tàmbali bilan bu moral bi mooy la mu waxante woon ak sénégalais yi mu doxe ko bu boobaa liñ ko meree woon lépp ak liñ ko jéppi woon ak lañ ko doon saaga yëpp sénégalais yi xam naa leen bu boobaa day mel ni doon ñoom dañ koy daal di sopp ci saasi bu ëllëgee buñ ko soxlaatee woo ko bu ëllëgee bu waree dem Nations Unies wala feneen ñu jàppale ko bi ci des mooy bilan bi nga xam ne mooy bi gën a soxal nit ñi dëgg la nag tali yeeg pont yeeg yëpp neex na de mais kenn du xiif dem lekk tali wala pont nit ñi sonn nañ man na baatu kenn du xiif lekk pont déglu rek xamante ma ne la nit ñi sonn nañ buñu ma man xam nga lu tax déedéet déglu ma waxuma sama xalaat kese l'État doit redistribuer les biens loolu dafa bokk ci liggéeyam mais Macky Sall tabaxkat la loolu la jàng mais non d'accord naa mais socialement fii am na lu bari lu manqué état bi am na ñu mu war a taxaw ñu mu war a jàppale maa ngi ci sport bi voilà laa xàmmetul ci ki toog fii am na sport bi